asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa ëtt bi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara seen mbokk Cheikh Ibrahima Fall Lamp. wallaay ndeysaan mbir mi tiis na lool. xam nga xaru rek dafa doy sëkk musiba. rawatina nag nga yóbbaale sa ñetti doom. te dara warulu ko lu dul problème yi àdduna rek. ab jullit du daw ay problème day jàkkaarloog moom. ab jullit tim dafa war a mën a muñ. wante gis nga doomu aadama saa bu àggee ci am aw naqar bay xaru rek ñaari li koy waral boo ko xoolee ba ci biir nit ku tëju lay doon koo xam ne du jaxasoo kenn. ndax nit problème bu mu mën a am war naa mën a am kum ko mën a waxtaanal benn mu doon imam ba ca koñ ba wala ustaas wala sëriñam sax wala mu doon chef de quartier wala mu doon ay waajuram. wante amul kenn koo xam ne mën ngaa waxtaan ak moom sa problème ba di ko bind ay paas lu mat fukki paas di ko fi bàyyi fukki paas yooyu mu bind rek moo lay wan ne moom ci boppam amul ku muy waxtaanal ku tëju la. ndax tey bu fekkonte ne tey dafa waxtaan ak nit ku nite di ab jullit dina ko delloo si xamal ko ne ko lii ngay bëgg a def jarta def. ñaareel ba mooy wax dëgg yàlla paasam yooyu mu bind bàyyi fi man dafa am luy tax paas yi duma ñor bu baax. ndax li ko waral mooy ray moom bala nga koo def faw nga am xolu rànkiñe faw nga iñaan faw nga ñàkk a mën a muñ faw nga fayantoo faw ngay séddi it lu ñëwagut te ëllëgi yàlla la. xam nga xalaat bi gën a bon mooy doom yi duma dem di leen fi bàyyeeg seen yaay. samay doom duma dem di leen fi bàyyeeg seen yaay samay doom nga wax doom yi yow juróo leen yow dong yaag seen yaay yéen a ko séq te boo xoolee sax yaay ji dëgg-dëggi jur moom moo ko def ndax moo ëmb juróom-ñeenti weer nàmpal te loolu borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne ndey moo jur waaye bàyyi dañ koo jural wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman arada an yuttima radaa. kon kooku moo jur ndax guddi gi nga xam ne ci la doom sosoo bu ci yàlla rayee waajuram wi ko jur wu góor te sàmm ndeyam du ko tee juddu. bari na ñoo xam ne guddi ga ñu sosoo wala maanaam fan ya ñu sosoo la seeni waajur dem ci armeel ya tëdd juróom-ñeenti weer te teewul juddu nañ seen ginnaaw. parce que lan mooy yàlla dafa sàmm waajuram wi ko ëmb ndax moo tax yàlla ne kon ndey moo jur wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaa. waaye gis nga nit bu fekkente ne ndeyam ji ko ëmb dafa génn àdduna ci biir ëmb bi kooku du juddu mukk ci àdduna. moo tax moom mooy jur moom waajur wu jigéen wi waaye bàyyi nag moom dañ koo jural. wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. waaw kon bàyyi dañ koo jural. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na nga topp sa waajur wu jigéen ñetti yoon topp sa bàyyi benn. parce que waajur wu jigéen dafa foor ci nit. kon nit ki nga xam ne dafa am idée du ma dee di leen bàyyeeg seen ndey kon kan lay iñaane teraanga muy ki nga xam ne moo ëmb ay doomam juróom-ñeenti weer wasin leen kooku boo iñaanee say doom ñu defal ko dara dafa mel ne yow da ngaa jàpp ne doom yi yow yaa leen jur yow képp. te loolu nag erreur la. moom mi leen ëmb juróom-ñeenti weer wax dëgg yàlla am na ci wàllu nuñ mën a mel rek war nañ koo teral war nañ ko defal te kenn bañ ko iñaane ndax daf cee sonn te yàlla ñoom la ko dénk it nag. waaw wante gis nga jullit daal léppam dafa war a doon aw yiw waaye nit ki dem ba nga xam ne day xool ñeenti doomam bët yu lewet di leen ray. man bala nga bind ay lettre di fi bàyyi ray gi lay njëkk a condamné ray gi. ndax ray moom bala nga koo def da lay leer ne doonatoo nit te doonatoo jullit piir tim te maanaam ak muñ tim dara nekkatu fa. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne dama yéem ku gëm yàlla léppam aw yiw la. ajaban li amril mu'mini inna amrahu kullahu lahu xayrun. ku gëm yàlla nee na léppam yiw la. bu ko yàlla tegee natt day muñ mu mujj doon xéewal bu ko yàlla joxe xéewal mu sant mu mujj doon xéewal. waaw waaye fexe ba génn àdduna ci génn àdduna yi nga xam ne wax dëgg yàlla maa ngi moytuloo képp koo xam ne am nga idée yu mel nii nga teg ko ci suuf te xam ne lu nit faatu ca day dekki. parce que xaru moom lu dara lu dul ñàkk nangu dogalu yàlla. parce que yàlla ki xaru yàlla reyu ko waaye moo anticiper ak dundam yàlla fekk si ko ci. te lu nit faatu nag ca day dekki de. yub'asu kullu abdin ala ma mata alayhi. looy bañ a dekki rek bu ca faatu. waaw gone yi nag moom maa ngi leen di ñaanal yërmande yàlla nañ mottale seen ndaw ca firdawsi. waaye lii lu méttee métti la. man yàgg dem ci réewi tubaab yi di ko gis nit ku rey boppam rey ay doomam bind ab leetar bàyyi fa
waaye la ma tegoon ne li koy waral mooy ñàkk doon jullit ak ñàkk gëm yàlla. waaye nit ku gëm dee gëm dekki gëm àjjana gëm sawara ak problème bu la mën a dal ci àdduna waroo koo faje rey sa bopp, waroo koo faje xaru, parce que loolu ñàkk a mën a muñ la, ñàkk a doon jullit piir képp la. ndax ay problème kenn du ko daw, dañ koy confronté. kon nag képp koo xam ne idée yu mel ni yaa ngi koy am na nga bàyyi xel ne lii ngay def doonut lu yàlla gërëm, tey lépp luñ mënti lijjanti amut. te problème boo am ba tax la ngay rey sa bopp, nit am na problème bu ko ëpp di muñ ak moom. Sëñ Tuubaa dafa laajoon ndax xam ngeen jàmbaar, ñu ne ko déedéet Mbàkke, mu ne jàmbaar de du koo xam ne bu amee lu ko naqari jël aw yet wala jaasi ba mu faju, déedéet. waaye jàmbaar mooy koo xam ne bu amee lu ko naqari ba mu jëlal ko jël yet wala mu jël jaasi mu muñ ko ci ab xolam ba mu seey, kooku mooy jàmbaar. kon nag yooyu dañ ko war a dellu si xam ne muñ buñ koy wax jullit a tax, lu métti it lañ koy def. waaye lu la naqari rek nga bëgg koo faje rey sa bopp, te boo jàppee ne rey sa bopp moo la ci génne, beneen dund nga lay xaar boo xam ne nag foofa moom du jeex. wala yasubillah. yàlla nu yàlla defal tawfiix, defal nu sutura, musul nu nag ci saytaane, ndax lu bëree bëri saytaane moo koy def. lu bëree bëri saytaane, ndax saa boo meree rek am nga gan gu jóge saa war a ñëw ganasi la ba baa mer ma di giif, ndax mer moom amul àjjana. képp kuy mer rek yaa ngi ànd ak saytaane. kaso yaa ngi fees del, te ña fa nekk tey boo leen laajoon ñu ci bëri réccu nañ la ko waral mooy mer rek, ba mer ma jàll it ñu réccu lañu. kon nañuy moytu mer. wal kaasimin al qays wal aafina ani naasi wala yuhibbul muhsinina. boo meretee dee ko wan, ku la tooñ jéggal ko te deel rafetal. loolu ku koy def, Sëñ Tuubaa nee na ba ma mosee ñu tooñ ma muñ, yàlla fayul ma fay ma, booba laa bàyyi woon fayu. waaw kuy tooñ doo mucc, kuy fayu doo ta. yàlla nun yàlla boole dimbale, defal nu tawféex, musul nu ci xeeti jëf yi nga xam ne wax dëgg yàlla noonu ci Occident bi lañ ko daan dégg, tey ji nag muy rogalaat ba dugg ci suñum réew, te ña koy def di tuddoo ay jullit, loolu lu mat a tiit la. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.